kum ne kum na xari lu ma neex laay wax ku ma saaga sa ndey yi bëgg saaga yi ay doomu aram ngeen seen ne lu leen dara ay doomu xaj ngeen non imbécile ngeen baat ku fi menace Sénégal ñu ku fi menacé ñu menacé sa ndey ku bëgg taal Sénégal ñu taal sa ndey taal sa baay taal sa yumpaañ. Attention Sénégal du nangu mukk ab rebelle di ko jiite ñii ñu ci ëpp ñëpp sorewu ñoo xaj loolu doomu raam yi koy wax déet waay ay doomu raam rek ñooy wax loolu ku fi ngandu du daan ñun dis du ngeen dara ko boye mercenaire bi nga xam ne moom la gars yi yaakaar pour taal Sénégal pour dugg Sénégal nangu suñu pétrole bi salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax tey spécial Maître El Hadji Diouf lañ leen di tey ñu dem déglu ci vidéo bi après ñëwaat léegi bu leen neexee ngeen wax ma ko ci commentaire yi après mu dugal deuxième partie bi gars ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte di abonné nag di like di partage vidéo bi. kat yi saaga leen maay seen bàyyi te seen bàyyi bu leen jàppee maa koy génne ci kaso bi yéen du ngeen dara yi bëgg saaga yéen ay doomu aram ngeen seen ne lu leen dara ay doomu xaj ngeen xaj yoo xam ne ku tudd Sonko ñu saaga la yéen liggéey leen yéen a ñàkk jom doomaram yi yéen daal da ngeen fas yéene daal ku tudd Sonko ngeen dem bu seen ne loolu liggéey sa kër bàyyi yéen ay doomaram pourtant ñu ëpp ci ñoom ay intellectuels yu mag lañu ay intellectuel doomu xaj am na réew ay tap xam réew la jël gën laa tiit mais ay xale yu ndaw juddooguñu danañu nag ay kon yàlla dee wala ma xale yu juddoogul ba ki de moo njaay ay ban bëgg topp Sénégal yi ba duñu wax non imbécile ngeen baat ku fi menace Sénégal ñu xoolal ñu uy mais dama xamatul sama réew mooy ban réew léegi ñu organisé wu ci réseaux sociaux yi di saaga nit ñi ba yenn journaliste ak yenn homme politique dañu ragal sax critiquer Sonko ak bande yi mu àndal Sonko mooy chef de bande en chef fi mu ne bu may wax ne tey même yéen ci seen biir am ñoo xam ne ñu ngi commencé di xool waaw kii moom ngay avancé yore ay pistolet tëb di dal ku fi pistolet ñu pistolet sa ndey fii ci réew mi ku fi menacé ñu menacé sa ndey ku bëgg taal Sénégal ñu taal sa ndey taal sa baay taal sa yumpaañ taal sa maam gis Sénégal gi dañ ko bokk sunu maam yi liggéey ko sunu maam yi Diouf lañ sant nag Njaay ak neneen sunu maam yi jógewuñ bitim réew ñëw bëgg a taal suñu réew mi ay authentique sénégalais la ñun am na ñu mën a daw génn Sénégal bu Sénégal tàkkee mais ñun ñu feeni ak ñeneen sénégalais yi mënuñ génn Sénégal kon sama bakkan lay jaay samay doom mënuñ daw génn Sénégal samay sët mënuñ dem Cap Vert wala Guinée Bissau dafa làqatu ji dëkkuñu fa du ma nangu nag benn koo xam ne bu tàngee nga daw génn réew mi nañu beneen réew te taal sama réew woon El Hadji Diouf dama jaral suma bakkan sama maam Fodé Diouf sama bàyyi muy dernier Buur Saalum dëgg moo métti dëgg yi ma leen di jox ni may def Sonko ni may rendee Sonko may rendi chaque jour moo leen di bëgg a ray attendez je vais déposer et je reviens Maître Diouf kum na xari lu ma neex laay wax ku ma saaga sa ndey maa El Hadji Diouf seen xol na sedd plainte bi ma koy dugal léegi vous avez vu ils sont venus pour saboter notre plainte kuy dóor moo mën koy saaga xale yi réew yooyu comme Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna ak Assane Diouf façon nit ñooñu ñoo war a yor Sénégal président assemblée Guy Marius Sagna premier ministre Assane Diouf président de la République Ousmane Sonko ministre de la communication Ahmed Aïdara ministre de l'éducation nationale Dame Mbodj Sénégal loolu la mérité Sénégal bu Senghor bu Abdou Diouf bu Abdoulaye Wade bu Cheikh Anta Diop bu le grand président de l'Afrique Macky Sall attention Sénégal du nangu mukk ab rebelle di ko jiite Sénégal du ma sa nangu ku ñuy jiiñ viol xamuñu ni yow la du wala du yow waaye daal tax nga rip ndax nee nga demoon nga ji di la raay ku ñuy raay rek ku topp ci raay mbele rek doo tal yore réew ndax bu ñu la joxee réew mi duñ fay salaire de ndax raay monsieur raay kenn du jox suñu réew raay sama belle donc façon yooyu Sénégal yi dañ cee suur
ñu ne ko da ngaa saaga Pastef loolu lañ ko arrêté délit bi ko arrêté dégg nga de yéen day arrêté loolu nii lañ mel xam nga kii kay yaru ko nii la ñu mel nag ñoom nii la ñu formé ñii ñu ci ëpp ñëpp sorewuñoo xaj. yow mii yaay avocat jàpp Maître El Hadji Diouf soo gisee mu toppee ni Sonko mooy Sonko day xale fekk leen ci langue gi roppi leen ñu dem élection présidentielle mu nekk 3e Sénégal gépp daw riir Sonko loolu moo neexul Maître El Hadji Diouf. loolu doomaraam yi koy wax. déet waay ay doomaraam rek ñooy wax loolu. kii ko kilifa la de quoi. ne ko doomaraam la. mais loolu ko pour man doomaraam la kilifa doom. ay nit ngeen yéen ni ngeen fu amee mérite du ngeen dara. dañoo dee tirage au sort. El Hadji ñëw na ñu ne am nga dugub man dama am ba ëppal junni ay téeméeri junne ëppale laa ko mais dañu ma laaj 58000 ma déposé 55000 570 ñu teq ma 14000 doublon yu kenn xamul. bu ñu ne ma 3000 moo la dese may ne 8500 ñu ne ma encore am nga 6000 doublon mu dese ma 500 pour ma am 44300 te déposé naa au total 65000 kon ku fi ngandu daan ñun 10 du ngeen dara. intervention maître c'est intervention national tanka jàlle boobu nganduloo yow yéen ay nit ngeen yéen ni ngeen fu amee mérite du ngeen dara yéen loterie national tax ngeen jiitu ni leen ñaamay doublon toog ngeen jàll ngeen gën a gën du ngeen dara sol ngeen du ngeen dara laa la wax Sonko c'est un terroriste et il est l'élément des djihadistes faut am pétrole attention Sénégalais Sonko mooy mercenaire bi nga xam ne moom la gars yi yaakaar pour taal Sénégal pour dugg Sénégal nangu suñu pétrole bi bàyyi leen ci xel Sonko sàcc na suufu Sénégal bi mu nekkee impôt domaine léegi suuf amatul xel mi yëpp ci pétrole bi la ko teg barke alxuraan Sonko a écrit un livre sur le pétrole damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole man jomb naa fenn kenn doon damay fen man jomb naa fenn Sonko yéen déggu leen wolof je pose une question dama ne damay fen wala déet nga fenuma ku dégg wolof nag baxal naa la man wolof dama dégg wolof dama ni damay fen wala loolu kay néew man damay fen dama posé benn question et je réponds à la question ku xamul nag wala nga ànd ak Sonko mën nga jéem a dénaturer mes pro dama ni ndax damay fen Sonko a écrit un livre sur le pétrole ndax damay fen loolu lu jar leeree mais ne dama ne damay fen man mi vous savez très bien non ku dégg wolof baal naa la mais dama ni ku nekk naa fekk it baal naa la ku nekk envoyé de Sonko it baal naa la mais dama ni ndax Sonko bind na benn livre sur le pétrole ndax damay fen wala déet ñëpp xam ne bind na livre sur le pétrole ti jàngul pétrole dara impôt domaine la jàng droit dem ENAM dem def impôt domaine fu jàngee pétrole yow doo ingénieur pétrole yow liggéeyoo ci benn service buy def pétrole mais parce que mercenaire nga damay fen wala déet bind na livre sur le pétrole wala déet damay fen wala déet loolu nag ku jéem a dénaturer damay wax naa fekk nga seetaane billaay ku ko jéem a xool nee na nag bëgg ko ni ñu demoon bële bopp yi rek naa fekk nga seetaane barke alxuraan ndax moo ne ndax bind livre sur le pétrole ndax damay fen mu mel ne man damay fen mais xoolal ma façon interprétation yooyu rek mais Sénégal mu metti réew mi nu ñu koy defaree mais li ma wax dafa leer dama leen posé benn question ndax damay fen ñu foog ne man damay fen am bon yëpp day dof yi ko foog donc ñooñu laa bëgg a arrêté dès maintenant ndax naa fekk da mën a yàqel parce que boo dee ndax bind livre sur le pétrole ne ndax damay fen mooy dama ne est-ce qu'il a écrit un livre sur le pétrole ou pas est-ce que je mens ou pas waaye loolu lu ci ree en français je traduis en français Sonko a écrit un livre sur le pétrole est-ce que je mens ou pas ku déglu olof rek dama jàng olof bala ngay corriger El Hadji Diouf man déggu benn langue bu olof lu leer nañu. jaajëf ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bari ma leen di sant bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi mais sama gars yi nag ngeen gisee vidéo bi man moom sama commentaire bi ci bëri quoi xanaa nag benn affaire daal laa leen mën a wax maa ngi jégalu bu baax a baax ci saaga yi nga xam ne yéen a ngi koy dégg sama vidéo bi dugal naa ko TikTok mais gars yi xam nga lan la ñuy wax naan booy xool di gën a réew ci dëkk bi mooy Maître El Hadji Diouf quoi ci mag bu toll ni Maître El Hadji Diouf pas bu toll ni Maître El Hadji Diouf avocat international comme ni muy wooyee boppam l'homme de xaw ma 23 juin la tuddee boobu moo xaw ma l'homme de xaw ma nan la ko waxee quoi
Me El Hadji Diouf daal mooy noonu quoi da ma paa boo xam ne dafa réew mais xam ngeen lan moo ko dofloo patriote yi ñoo ko dofloo patriote yi moom buñ jàpp ba baal barke yàlla boo deful moom dina la laaj yow ndax nit nga wala lan nga quoi Me El Hadji Diouf patriote yi ñoo ko dofloo ba mu dof instant bii nii xamatul woon fan lay nekk di taxaw quoi lu nekk ma koy wax buy wax sax patriote yi lay xalaat ba fu mu toog lu muy wax Ousmane Sonko mooy nekk ci bopp bi quoi booy non booy nag dañoo ko booy buñ la xisee sonal buñ la xisee jàpp duñ la bàyyi Me El Hadji Diouf moom gars yi dañ ko xasoon a jekku quoi moom xam nga moom dafa contre Ousmane Sonko dafa bañ Ousmane Sonko boobu booy xam ne kii nii dafa bañ Ousmane Sonko moo tax saa yu waxee rek daggal saaga ci avocat bu toll ni Me El Hadji Diouf quoi saa yu waxee daggal saaga naan booy ànd ak Sonko ay xaj lañ ay doomaraam lañ lu nekk wax na ko booy ànd ak Ousmane Sonko mais affaire yi neexoon na quoi billaa walaay neexoon na 2021 ba 2024 moom dëkk bi moom li fi xew bëri na trop sama gars man moom Me El Hadji Diouf moo ma ci gën a marqué événement yooyu noonu am na sax ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ndeysaan billaay su ma xalaatee loolu rek affaire day doy waar si man quoi mais Me El Hadji Diouf moom marqué na ma trop ci affaire yi mais yaakaar naa ne Me El Hadji Diouf yëboo nga gépp waatde dossier boobu jeexagul borom dossier bi nee na ki nga xam ne dañ ko tuumaloon jot nee na bàyyiwul dossier bi kenn du ko dégg suuf dossier bi yàgg rek koy filiwaat Adji Sarr daw na génn dëkk bi ñi nga xam ne ñoo complot woon daw nañ génn dëkk bi président bi nga xam ne moo ci tegoon loxoom génn dëkk bi sama gars yi ki nga xam ne moo nekkoon ministre de l'intérieur xaw ma ministre fan Antoine Diome kenn déggatu ko bi gars yi ñëwee ba léegi kenn xamul fu mu ne kenn gisu ko kenn déggu ko mooy loolu mais yàlla baax na affaire yi daal moom dossier yi nga xam ne ñoo ngi fi woon ba ay bakkan rot si mooy ñaari dossier yi nii dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ak dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ñaari dossier yi nii yooyu noonu moom war nañ ko leeral ba mu leer nañu ndax tolloon nañ koo xam ne nekk Sénégal say risque la nekk Sénégal risque la toog tax di dox ci mbedd mi sax nit dajeeg yow wax ak yow nga wax ko wolof sax risque la laa la wax tem boo waxee wolof sax ñu ne Sonko nga àndal wala ñu xool sa téléphone gis ci parce que luy xeetoog Pastef sax ñu jàpp yóbbu takk bracelet ñu jàpp yóbbu 27 boo xam ne dañ ci testé ne Ousmane Sonko wala Pastef ñu jàpp yóbbu doyoon na waat trop da nga gis sax dañ doon gis sax boo xam ne da doon dem boulangerie di jënd mburu ñu jàpp yóbbu dëkk bi doyoon na waat jaxasoo na trop mais Me El Hadji Diouf moom daanaka moo doon wàccee tension bi quoi chaque jour bu génnee rek gars yi dañuy reetaan bay bëgg a dem xam nga moom comédien la mooy avocat comédien la quoi yéen ma gën a xam sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di ñaan nag ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba demee vidéo